seen site internet saltige Diegou moom moo ñu fi woo tey as ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waa di rafetlu seen taxawaay nag waa te di leen xamal ne nag seen liggéey rafet na aussi di leen ñaanal rek yàlla suñu boroom gën leen teg loxo laq leen fa yàq yégul lépp lu ngeen séentu ci liggéey bi suñu boroom defal leen ko. waa lii moom dama ci am kontaante bu baax a baax wax ndax Diegou moom vraiment nit ku baax la vraiment nit ku baax la daaw heure bii ñu ngi ko defe woon Wakaam lañ ko defe woon daaw heure bii kon ren bu ñu invité fii nga xam ne mooy Dalifort kon dañuy gën a santiwaat yàlla bu baax a baax moom ñu may fekkeek tal bu ñu mën a dellusiwaat ñu ngi koy sant loolu ci loolu bu baax di ko gërëm itam. waa te li la xamal ne Diegou nag vraiment wax ci moom vraiment dina doon loo xam ne dina xaw a tiis ci man parce que sama rak la waaw sama rak la waaw sama rak la waaw baayam ak sama baay ñoo bokk benn yaay waaw sama rak la vraiment maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm nag te di ko gën a ñaanal rek lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mu mën lu ëpp loolu. vraiment nit ku baax la daal moom daanaka lépp lu muy dugg rek daanaka balaa mu ciy dugg daf maa woo téléphone ne ma as lii ak lii laaj ma ci lu ci sama xalaat ma wax ko sama xalaat vraiment maa ngi koy sant di ko ñaanal daal di ko ñaanal bu baax a baax di ñaanal sama mbokk yi nga xam ne itam ñoo fi teew di leen wax ne itam yéeg-yéeg bi ñu am ci Diegou itam bu ñu woo leen ñu bàyyi seen yite ñëw fii di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxaw bu baax a baax. waaw dafa leen taw feex ak tey siir waaw di ñaan soxna si nga xam ne nag moo defar ndogu bi itam ñu ngi koy ñaanal aussi ndogu bi neex na trop ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fii ñu mën ko di ko def ay at yàlla suñu borom mën na ko yàlla na ko def waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf waa merci.